bismillahirrahmanirrahim. barke borom Tuuba. am na naar bu mas di laaj sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mbirum asxaabul kahfi. sëriñ bi ne ko nettali ci làmmiñu borom la dàqe. laaj ko Abdurahmaan mais ca la bokkoon. loolu li nga ciy dégge mooy ruu yi dañuy dem ak a delsi. mbirum ruux nag kenn mënu cee wax dara ku dul sunu borom subhaanahu wa taala ak yam ca waxloo. asxaabul kahfi ay nit lañu woon yoo xam ne seen jamono daa doonoon jamonoy bokkaale yàlla te ñoom ñu wéetal ko lool ba ñu leen di sonal ci loolu ñu génn dëkk ba bëgg a dem faneen. ba ñu duggee ci am xuntu sunu borom subhaanahu wa taala mi téléwul dara dogal ñu nelaw fa ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent. bi ñu yeewoo jàpp ne benn fan lañu fa nelaw. bi ñu yónnee kenn ci ñoom ca dëkk ba ngir mu jëndal leen aw ñam ba mu àggee ba joxe xaalis ba ca la ko kooka xamal ne xaalis bii kenn jaayatu ko. laaj ko ay mbiram mu leeral ko. fekk njëkk loolu daanañu dégg seeni nettali. bi ñu àndeek waa dëkk ba ñëw ci ñoom fekk leen fa ca lañu door a faatu. loolu di kéemaanuk sunu borom gu yéeme lool. inna allaha ala kulli shay'in qadir. bismillahirrahmanirrahim. barke borom Tuuba. am na naar bu mas di laaj sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mbirum asxaabul kahfi. sëriñ bi ne ko nettali ci làmmiñu borom la dàqe. laaj ko Abdurahmaan mais ca la bokkoon. loolu li nga ciy dégge mooy ruu yi dañuy dem ak a delsi. mbirum ruux nag kenn mënu cee wax dara ku dul sunu borom subhaanahu wa taala ak yam ca waxloo. asxaabul kahfi ay nit lañu woon yoo xam ne seen jamono daa doonoon jamonoy bokkaale yàlla te ñoom ñu wéetal ko lool ba ñu leen di sonal ci loolu ñu génn dëkk ba bëgg a dem faneen. ba ñu duggee ci am xuntu sunu borom subhaanahu wa taala mi téléwul dara dogal ñu nelaw fa ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent. bi ñu yeewoo jàpp ne benn fan lañu fa nelaw.